di siyaare mbokk taalibe yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu di ñaan suñu borom jubal xel mi ak làmmiñ wi ba liñ ñu sas ci diir bu gàtt rek ñu jéem cee laabirante ndax lu am solo la. guddi gi ñu bari bàyyiwuñ ko xel waaye guddi gu mat a bàyyi xel la te mooy bis bi nga xam ne moo ëmb guddi gi maam Cheikh Ibra Fall dajeeg Sëriñ Tuubaa ndax bis la bisub dibéer la sëñ Moussa Ka ma nga xam ne nettali na ko ca marché ba bisub dibéer la waxoon kon màggal gi ñuy màggal guddi gi am na lu ko waral bis nag bëccëg la ak guddi am na lu muy tegtale mbir mu ne boo ko bëggee xam da ngay gëstu cosaan dafa am solo. maam Cheikh Ibra Fall du mooy ki njëkk a jébbalu ci sëñ Touba, am na ñu ko ci jiitu ba wax nañ ne mooy ñeent fukkeelu njébbal te ñeent fukkeelu njébbal gi daanaka sëñ Touba woote na at moo tax gis nga yàkkamti kuy wooteel yàlla def ko booye boo xam ne di nga ami gàllankoor. sëñ Touba wax nañ ne weeru koor ci la njëkk a woote bis biñ koy askanale mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la génnam gu rëy googu leen ginnaaw bu ko yonent sallallahu alayhi wasallam feeñoo ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihi bi darsi faqat mooy ñii ànd ak yow bul yem ak ñoom ci njàng kese waaye na nga leen yar ci yitte seen yitte delloo ko ci seen borom ba nga xam ne lañ jàng ci lu baax dañ koy mën a jëfee te jëm yàlla képp tax. loolu njàngum kese doyul. nit jàng na jubadi, nit jàng na dëng, nit jàng na ñime yàlla. te loolu li koy sabab mooy da ngay jàng araf yi dugg sa dënn waaye leer bi duggul. araf yi kese ci dënn taxul boo jëfee mu jub, taxul boo waxee bu jub. waaye bu araf yi duggul te leer bi dugg loo wax mu jub, loo jëf mu jub. leer gay defar doomu aadama, leer gay baaxal. Sëñ Tuubaa nag dafa yàgg a seetlu loola. gis nañu jàng te jubuñu, gis nañu jàng te defaruwuñu. mu xëy yëg ne àndin wi jëriñ jaam du wut àndug jàngal ko kese, danga koy jàngal yar ko. loolu yàgg na ci moom mu koy bàyyi xel ndax teel naa gëstu tasawuf ba xëy saa jox ko ndigal nag ne ko ñiir a topp. boobu dafa donn daaray wéy juram muy sëñ Mor Anta Sali, mbooloo mu bari nekk fa. xëy yonent bi ne ko bul yemati ci njàng nag, bàyyiwu ko waaye da cee njàmbaas tarbiya wa tarqiya te mooy tàggat jaam ñi yóbbu leen ci seen borom. boo demee ci Raw Nadim bi ko sëñ Mat Lamin Jóob di dagane di nettali dane li ëpp ci mbooloo mi dañoo dem, la des mooy la gën a néew. te ne woon na ëwul man bàyyi ani Adama Gueye. sëñ Adama Gueye mi yóbbu Maam Cheikh Ibra Fall ci sëñ Touba mooy ki njëkk a jaayante ak sëñ Touba. woote na ko weeru koor ba weeru koor dellu si ci ñaar fukkeelu fan ba ci la ko Maam Cheikh Ibra Fall dikkal te nee nañ mooy ñeent fukkeelu njébbal. kon mel na ni sëñ Touba daanaka woote na at te amul lu mat juróom fukki taalibe. loolu kuñ ko wax tey mën na laa jombal ci mbooloo mi riir di daw jëm Touba. at Maam Cheikh Ibra Fall ñëw nekk ñeent fukkeelu njébbal. kon boobu topp sëñ Touba tumuraanke na. booba yëpp lañu war a gën a mën a settantal mag ñi lan moo taxoon li ëpp ci ñoom dem, parce que li leen indi woon am njàng kese la te sëñ bi wooteetul jàng kese. wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina. képp koo xam ne lii sama bëgg-bëgg tey mooy sa bëgg-bëgg kaay doxee ni may doxee. booba ña ko gàddaay moom sëriñ bi bari na waaye mu des ca loola ba Maam Cheikh Ibra Fall fekke si ko ci. li ko def nag baabul murid lan la muy buntu yoon wi te bëri na ñu fa fekk dafa am nu mu doxee. Maam Cheikh Ibra Fall daan na wax ne topp naa sëñ Touba na ma ko war a toppee ba dolli ca loo xam ne ku ca dolli war dara da nga cay loro waaye doo ca jariñu. moo tax ni ñuy toppee kilifa ngir jëriñu ci moom ci yoonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala Maam Cheikh Ibra Fall daf ciy jàngukaay boo xam ne foo ko nattu weesu na ko. waaye aka ñoo desee càmbar mbiram dañoo bëri lu ñuy yéem te loolu suñ président Senghor da ko daan wax muy xas nag waaye léeg-léeg day mel ni ñun nit ñu ñuul day mel ni xas woowu dafa sax. waaye bi wax naa l'émotion est nègre, la raison hellène. nee na nit ku ñuul dafa mën a yéemu waaye nee na nit ku weex nag daa mel ni moo gën a xelu. xas la de
boo jàngee Masaalikul Jinaan dégg nga sëñ Tuubaa ne la fa lay sa yujibu sawaadu jismi safaahatal fata wa su al fahmi kon tontu na ko donte sëñ Tuubaa bayitam bii moom ak Senghor moo ko jiitu waxam ji der bu ñuul taxul sa xel des kon jëfandikool sa xel xool Maam Cheikh Ibra Fall bi muy topp sëñ Tuubaa moo ko ëpp daraja gën koo siiw bu dee ci wàllu dégg tur ak dégg sant booba paaleen ñooy nekk dammeelu Kajoor Mbàkke foo dégg buur Maam Mor Anta Sali Lat Joor la doon àtteel kii nag gàddaay nguur gàddaay askan wuréy ak yax wuréy li nga xam ne daanaka tey ku ne moom lay jéem a jaay sa morom jébbal boppam sëñ Tuubaa toppee ko toppin woo xam ne sangara ak ka nga xam ne moom la yilif te mu nuru jaam ak borom lool ndax nii la war a demee kilifa su matee kilifa la nga koy defal te jëm yàlla képp tax bul ci xeeb dara sa borom gërëm na lépp sëñ Tuubaa wax na ci nëx ju ne fa innama ijlaalu alimin amil ijlaalu rabbi arsh ma qad nuqim borom xam-xam buy jëfee xam-xamam boo koy màggal màggaloo ko yàlla nga màggal te di neex naa gis du jëmm ji du yëre yi waaye leer gi la ak xam-xam bi moo tax dama koy faral di misaal ci ay ndongo yu toogoon ba ci yàgg seen sëriñ ne tëll ñu bóof war maa ko jox ko cër su jóot fekk nag toog ak nañoo koo xam ne bokkul ca mbooloo ma bi ñu war maa lee kilifa gi ba dellu si mooy leen li ngeen di su ko karaam moom lu ko fi jar gaa yi ne teg comme mbooloo mi rek ñu jékki-jékki indi bool bi tegal leen waa ji leen di nga toon ci sukk begraam bi daal di sukk moom ci kon bool bi gaa yi laaj ko ne ko sëñ bi loo tax a wàcc ndax bool bi la wala ci biir bool bi bu doon bool bi la bool yaa ngi ci marché yi ñu koy jaay kana fa sukk kon du bool bee la tax a wàcc waaye li ci biir bool bi jëmm yi noonu la mel du wut ne jëmm yi la ñuy sukka la ka raama la ka wormaal déedéet waaye jëmm yi li mu ëmb ci biiram te muy ngëneel boo sëggee siggi di nga siggi waree loo xam ne moo gën foofu fa nga tolloon bi ngay sëgg moo tax kilifa su ma tee kilifa boo ko toppee rek yëg ndoog la ci biir ak ci biti kooku nag boo koy wormaal di ko jox cër dafay barkeel li nga yor bi xadri ijlaalika cheikh ka tafuus lam ca teg mooy wa biir yum na taxuus nee na kéem ni nga màggali sa kilifa ca ngay texee te itam ci ngay amee barke sa xam-xam su barkelee loo ci jëf yàlla sa borom gërëm ko su ko defee yoon wi nag Maam Cheikh Ibra Fall daf ci bind boo xam ne bind bu rëy a rëy la dafay toppee sëñ Tuubaa ni mu ko war a toppee te njëkk mu koy topp xool ni mu ko càmbare tànk yàlla topp ba mu saf ci sa kër gi ma fi duggee la ma réew su dee mi ngi fi wax ma su fi nekkul wax ma fu mu jaar duggee ndax ku dul yàlla tax moo jóg kon daa mel ni taalibeeg sëriñ li leen war a takkee mooy kii day wut yàlla kii nag am yàlla te mën koo joxe taalibe gi su fekkee wut yàllaam wér na sëriñ bi am yàllaam wér seen am dana neex waaye bu dee sëriñ bi nag ci ay pexe képp la toog taalibe bi pas-pas bu mu mën di am bu jaayanteeg moom lu mu fay jële newu fa te bëgg koo ñàkk kon nag faaw dafay jéem a dalal xelam la muy dalalee xelam nag moom mooy seetantal xool ba xam Maam Cheikh Ibra Fall bi mu jaayanteeg sëñ Tuubaa ndax dañoo dalal xelam ci àllaaxira rek lam jaayante woon ak moom fii la ko jotee sant ci boromam sant ci sëriñ bi ba sëriñ bi seedeel ko ko am na naar bu ko doon diingat ba dugg ci xëlwa ci càmbar mbiru Maam Cheikh Ibra Fall ndax ni mu doxee dafa kéemaan waaye ba mu génnee ay waay la ko bindal xat foxta rijaal xat justa majjal innakal kamal wasalta xaqan lil jalaal xat foxta rijaal mooy kawe nga góor ñi xat justa majjal jéggi nga majjal bi waaw fi gaa yi wër-wërloo yem fa da nga koo jéggi yow àgg ci sa borom moo tax mu ne wasalta xaqan lil jalaal àgg nga dëgg-dëgg àgg ci yàlla te àgg ci yàlla gii moo ko takkoon nag Sëñ Tuubaa moom la jël si woon yàlla defal na ko keroog ba mu ne sës rek sar-sarale ah yàlla mbaa jàmm nga boobu la àgg su ko defee nag li nga ciy seetantal yow mooy xoolal ki nga topp ba xam fii Sëñ Tuubaa àggale woon ak Maam Cheikh Ibra Fall fu mu ci toll sa diggante ak yow moo tax boo seetloo ni yoon wi doxee ak yoon yu bari dañuy soññu taalibe yi ci mati taalibe am na solo di ndax taalibe mat taalibe rek ko war ndax mooy tax li wut mu am ko waaye nag yàlla na ko mat ci koo xam ne mat na sëriñ
sa taalibe lum rafet loo maam Cheikh Ibra Fall na nga ko àkki ci Serigne Touba boo xam ne mat na Serigne Touba te mooy ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek sëñ Touba di maanaam deex ku dem duy ku soobu ne mes bu génnee xam borom xam sa borom gindeeku ci sa borom daanaka moo tax a jóg tariqatu moo tax a jóg tasawuf moo tolloog lixsaan ci diine waaye topp sëriñ nangami at yëgoo genn ndollal loolu tey la xew te daa mel ni ci diine képp lañ ko nangu waaye leneen lu mën di doon ku joxe sa doom daara wala nga yóbbu ko école wala métier yaa ngi xaar patron ba def ci moom loo xam ne da nga koy gis nekk loo daj waaye joxe ko atelier dara mënu ko faa jëlee foqat nga koy def te xëy na yow mi koy foqati ca atelier bi ngir ñàkk faa jëlee xam-xam am na sëriñ boo topp nangami at yëgoon loolal yow doo foqati sa bopp moo la war di mbaa lu ko may boo liggéey du neex poñante bi Cheikh Moussa doon wax moo tax dafa teeral leeral loola sama jaamu yàlla gii bu ko benn taalibe yaakaar su ma ko yàlla fayee am naa ci soxla lenn képp laa seq ak yéen mooy xamal leen yàlla xamal leen ni ñu koy jaamu bu ëllëgee yàlla bokk ñu fay lii mooy li wér yàlla da leen di bokk fay sëriñ bi sa nawle la ci naka jaam la ngay jaam yàlla bokk leen bind lim ko sas la sas moom nag daa xam ci yàlla loo xamul àgg ci yàlla foo àggul gis ci yàlla loo gisul ndax ci moom la war a yem bu doon ci moom képp la war a yem loo koy topp doyee sëriñ bay baax sëriñ bay jub sëriñ bay sellal sëriñ bay am xam-xam yow na ngay taalibe boo xam ne doo baax doo jub doo am xam-xam li ngay xaar mooy yawmal qiyaam sëriñ bi taxaw ci péncam yàlla ramm la lii xel nangu na xel nanguwu ko te damay faral di wax ne yawmal qiyaam la ko dalee ci aadama ba koy mujjee juddu ñépp a koy fekke kenn du ko wute te noonu lañu ko nettale ñaata milliards doomu aadama ñoo fay ne yow nag bu la Sëñ Tuubaa seet wala Cheikh Tidiane di seet ci biir mbooloo ma mën na faa yàgg def fay junni at du la gis di stade boo xam ne 100 000 places la rek buñ ñu fa dugaloon mu fees dell am kenn koo xam ne ma nga ca biir am ku muy wër mën na faa defi fan yu yàgg te ki muy seet du ko gis sàkkaa nag loo xam ne nit day teew malaaka teew jinne ya teew kon loolu xel nangu ko li gën a wér gën a dal xel mooy na la xam-xam yitteel na la gindeeku yitteel ak sa borom yitteel la te mi ngi fi li ci gën a doy waar mooy da ngay koy jombale sa bopp maam Cheikh Fall nam meloon maam Cheikh Fall lam xamoon kenn dootu ko xam kenn dootu ko mel kon kay maqaam bi mu doxee loo koy doxee doyee maqaam bi mu doxee ci won ginnaaw yu bari ci julliwul woorul asakawul waxin la koo gën a julli amul léegi dama koy faral di wax sama mbokk Baye Fall yi léeg-léeg ñu ne la julliwoo nga ne julliwu ma maam Cheikh Fall da waxul ne julliwul dane sama jëb yi teg naa ko ci suuf di julli te dootuma ko teggi ne bu fekkee julli mooy jokkoog yàlla sëlmal araam la ku sëlmal foo jëm te Cheikh Moussa ñii la ko jàngalee benn waaye dafa taxaw ci wetam na Baye Fall lii Cheikh Moussa ne ko bul ci sori ndax sori wuñ la daa bëggoon a jëw rek niñ ko baaxoo defee jëw daf ñoo sonal te li doy waar mooy bu doon la ngay wax sax na mu xaw a tane te la ngay wax bu fekkee saxul da ngaa boole jëw ak dur mooy wax loo xam ne wérul ñaari bàkkaar nga def yoo xam ne yàlla gërëmu ca dara moo tax Cheikh Moussa daal di koy jubbanti Baye Fall yi nar a wax mu ne ko bul ci sori ndax sori wuñ la mu ne ko xanaa kon Baye Fall mu ne ko Baye Fall la mu ne ko kon doo julli Cheikh Moussa xam nga lu mu ko tontu du ma sëlmal nga déggee ci ne Baye Fall du wut ñàkk a julli Baye Fall ñàkk a sëlmal la ki lay di nga ci sa ñàkk a julli yow li nga nekk gën a jafe lim ne bu dee teg na ci yoon Baye Fall mooy ki sëlmalul koo xam ne dafa sax dàkk ci jokkoog boromam mu naan ko jaaral fii awal fii damay faral di wax ne dund Baye Fall yow muy julli ni nga xamee ne bu la neexoon kàbbat doxi say soxla kum neexoon bu la neexee dugg ci jàkka ji balaa julli bee jeex nga génn jàkka ji cër yi ku ko yàlla dénk du yow waaye boo duggee ci jàkka ji day mel ni amoo sañ-sañu génne sa bopp li fekk julli gi àggul kan ngay déglu yàlla mi la sant julli dafa am nu waxee ne noonu nga koy defee moo tax boo xasee ba kàbbaat sañatoo ci sa cër yi dara lu dul li la ci yàlla sant rek boo liqaamee kàbbaat faatiya rek bu dee dañoo war a béral nga béral bu ñu waree yelu nga yelu teg ci saar daal di rukkoo siggi
sujjóot siggi sujjóot daal jógaat am na koy déglu ba keroog julli gi jeex. Baay Faal piir nag dundam nii la mel dundam gépp boromam lay déglu defal nga def bàyyi nga bàyyi defal nga def bàyyi nga bàyyi ba keroog fa dundam yem. loolu mooy kii dellu ci boromam ba soxlaatul ci boromam dara lu dul ngërëmam nga xam ne jeex na tàkk ci boromam. moo tax ki toog fee di la dingat ci sa doxin daanaka doo ko lijjanti macha allah daan na ko wax. yàllaa ma woo ba ma ñëw mu ne ma boo jullee du ma la ko fay moo tax dane woo bi ma kenn fenal terew ma kenn julli yàllaa ma woo ba ma ñëw mu ne ma boo jullee du ma la ko fay ne ko banqal sa baaraam mu banq baaraam mu ne ko joxe moo gën julli maanu moo gën koor liggéey moo gën jàng. ñett yee moom la ko yàlla wuutalee ñett yii mu sax te dàkk nag lim doon def bëri na ku woor ba dog te mënoo ko jox ndogu téeméeri nit wala junniy nit loolu waroo ko gën a yomb waroo ko gën a yomb te yàlla gërëm na ko kilifaam gërëm ko kii boo ko dingate rek xamoo ko. doomu aadama la koy tàddeel digganteem ak boromam du wut lu keneen jëf lu mu jëf la moom wala mu wax ko waaye da ngay nekk ci sa jëfi morom di ko lijjanti ba mu jural la lëj-lëj boo xam ne da lay tàddeel àddina ak alaaxira rawatina ko mel ni maam Cheikh Fall. sëñ Tuubaa boo jàngee Masaalik nee na wa man taharada li shihril awliya bin nafi wal arudi xat an bulliya waxul ne sax nga dingat jëmmi góor yàlla gi waaye nag bu bindee rek bindal mu bind téere ngay dingat naxwu bi wala mbindin wi nee na balaa ngaa dee yàlla nattu la. dañoo am martaba te ni ko suñ mbokk tijaan yi waxee naan nitu yàlla dafay ànd ak loo xam ne da koy faral di ko fàddal te li koy faral di ko fàddal bu koy jëfal du ko tàggu bu ko tàggoo dañoo baax danaa ko bul dal ci kawam waaye da ko dul tàggu du yëg sax da ngay jékki-jékki rek yat wi daal te liñ waroon def mooy càmbar mbiram ba ci ay kàddoom li mu wax ci xeeti kàddu yoo xam ne mën nañ koo jëriñoo ba àddunay tukki kenn xamul nu mu toll xoole fi jamono toll rek Maam Cheikh Fall daan na wax ne adoom bu ngeen defu ni man di ngeen sonn de ñu ne ko Fall noo def mu ne nangoo liggéey lool te néew ay bëgg-bëgg ki nangoo liggéey te néew ay bëgg-bëgg saa su ne dana am lu mu dese ba soxlaam du ko diis kenn waaye loolu nangoo liggéey te say bëgg-bëgg ëpp liggéey da nga dese loo soxla tool bi li koy ruur du bëtt ñag wi waaye ci biir tool bi lay bàyyi ko moo tax borom tool daanaka biir tool lay gën a bàyyi ko de yàlla suñ borom suñ jëmm yi bu dee tool bitig tool bi moo ko gën a yite wala biir tool bi dama ne suñ jëmm yi bu dee tool ndax yàlla suñ borom bitig tool bi moo ko gën a yiteel wala biir tool bi biir tool bi la nit ña biir tool bi ñu gën a yiteel di ndab li lum taaru jéggi ndab li jëm li ci biir jëfandikoo rek boisson bi xott bi nga koy def lum taaru jéggi xott bi jëm li ci biir jëfandikoo sànni xott ba suñ jëm yi fa lay mujj di jékki-jékki ñu futti jëmm ji laxas gas ba mu xóot suul ana li ci biir jëmm ji nag loolu ba ko ci yàlla dugal tàgguwut kenn bu ko ciy jël tàggu kenn da ngay xëy ne dem na rek borom a ko jël si waaye li gënoon loolu nag moom te gënoon ci moom mooy na dellu ci borom balaa ñu ko jël si te dellu dana am ñu bëri nag yeewuñ ci boo yeewul ci ne sa borom sa biir moo ko gën a yitteel sa biti da ngay am jafe-jafe nit ñi nag sa biti moo leen gën a yitteel sa biir lijjantiwuñ ko sax moo tax ku la gën a ragal nit ñi gën leen a weg rek gën laa fonk biteem biti gi moom nam war a mel lay mel parce que bàyyi xel gu muy bàyyi xel moromam a tax waaye nag ni ngay bàyyi xel sa morom nu ko raw fuuf nga waroon a bàyyi xel sa borom bi nga xam ne sa xol moo ko soxal fa rabbu yanzuru ila ma batana wal xalqu yanzuru ila ma alana sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ni yàlla suñ borom biir gi lay xool nit ñi nag ñooy xool li ci biti mbindee fi biir gi mooy lan xol bi moo tax ku la gën xol gën la fa yàlla dégg nga sëñ Bay Jax da la mu waxoon defar sa xol bi ba sa xol bi leer rek a melax moo gën di wut néeg ak i sàkket yu fatt taraj ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy caw yi yar foo tollu dégg faraj ku am xam-xam mën ngaa dégg faraj yooya ña dëkkee woon taaxi kaw yooyu man dama ne sax du sax bâtiment yii taax yu kawe yooyu leen nga xam ne ku dul ñoom boo leen gisee wormaal leen jox leen cër ña ko dëkkee woon loolu maqaama la cër la ña dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon
nañ dégg wax ji kii sëñ Tuubaa ko defal sëñ Bay Jaxate la dana ña dëkke woon taaxi kaw tey jëf lu bon ñi ngi tey ci sëg yi ñuy cawi yar foo tollu dégg faraj ana sëg yi sëg yi ku yaakaar ne mooy almeer ya nga xam ne fa la ñuy wàq di gas di suul jëmm yi foofu du sëg yi foofu sëgu yaram yi la te yaram yi duñu ñun yaram yi duñu ñun te neex naa gis lool léeg-léeg nag nit ki bu amee kum ñàkk ci yàlla jël bakkanam daanaka xelam lu ci bare bare da koy ñàkk ndax tiit ndax jaaxle ndax wax dëgg yàlla lu metti la ndax mii na saafonte jëmm yàlla wàcce ci moom dogalam mu leer la ne moom daanaka jataay dootul am gise nii yaqazatan dootul am loolu diis na metti na fekk na nag ak ñu fa mënoon a jëfandikoo suñ xel yàlla ñuy jës bu mi ñuy jës bu boo xam ne buñ seetantaloon li ñuy njëkk a xalaat mooy kii dem anamu mooy kan moom waa ji ci hôpital bi la nekk sukuraat te yaa ngi koy gis di ko gis jékki-jékki ne ay waay diw de naxe na ba dem rek te du yaa ko wax léegi lam fa bàyyi muy mbubb mi nga xam ne moom la soloon moom ngay jël wormaal sang jullee gas ba mu xóot suul buñ nee la ana waa ji nga ne suul nañ ko almeeru Yoof kenn suul nañ ko Touba kenn suul nañ ko Tiwaawan kenn suul nañ ko ca almeer ya ca koñ ba waa léegi settantalal ñaari kàddu yi la nga waxoon ca hôpital ba diw de naxe na ba dem ak biñ la laajee fuñ ko denc nga ne denc nañ ko ci bàmmeel sàngam xabru sàngam ñaari wax yi ndax warowul ki dem ndax moom lañ suul dama ne ki dem ci hôpital bi ba mu leer na ne dem na ak yow ki nga suul ndax benn la lii buñ ko jëfandikoo woon gis nga kooku teel koo suul Tuubaa boo bëggee bés boo fa yóbboo jëmm jaa dem rek suñ fal daan na ko wax nee na taalibe murit bu dëggal fu mu faatoog fu ñu ko mën a denc ratoog rokkee fi ne fu mu ko mën a denc ñu rato indi Tuubaa ku fi bokk li bu ñu indee Tuubaa ñu rokki génnee Tuubaa wax la dañ koy dégg léeg-léeg nag ñi ñuy waxtaanal du ñu leeralal rek du ñu leeralal xëy na nag mën naa am leerul ci ñoom waaye kàdduy góor yàlla suñ tooy wax na ci Mawaahibul Xuddoos nee na am na koo xam ne kéeféer lay dund te li ko sabab mooy ñàkk a dégg wax joo xam ne waxu góor yàlla la wala aaya alxuraan la mu jural la musiba mu rëy parce que na nga ko déggee moo jubut te loolu mi ngi tàmbalee ci ñu dégg cax yu ñu suñ borom cax ci alxuraanul karim lépp nee na ay junj la junj nag boo ko bëggee dégg da ngay wuti xam-xam mooy dégg junj balaa ngaa julli jàppal sax junj la balaa ngaa junj jàppal lu woyof la nga dem jàpp taxaw julli gi yàqu kon ndax jàpp mi wér na maam Serigne Fall toog na bis ñu ne sëñ Tuubaa yittewoo kaamil alxuraan ne ku am jàpp jox ma téere bi gaa yi àkki sa tale yi maam Serigne Fall ne cas téere bi ne ko jàpp sëñ Tuubaa mu ne ko jàpp nga mu ne ko mbàkke bi ma jàppee ci yow ba léegi dara taxatuma kii moo dégg njàpp li mooy njàpp piir bii boo ko booleeg bu saayir bii nga am taxaratul xal bi am taxaratul badani waaye taxaratul badani képp boo xam ne taxaratul xal bi gungewu ko julli baaxul koor baaxul dara baaxul bu xol laa benn lépp baax di yowmal xiyaam yàlla suñu xol yi rek la soxla yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim doom yi luñ bari alal yi luñ bari fii nga leen di bàyyi yóbbaale xol bu sell mu jàllale la xakka sa waaye boo sàgganee xol bi sàgganee pas-pas bi sàgganee nga sa dëggi-dëggi bopp yow damay faral di wax ne nit ba ko yàlla bind lu bon taxul foo gisee mu def lu bon daan ko rax ko bokkul ci moom xoolal xale rek xale ngay jàpp dóor ba muy bëgg a dee waaye gis nga mag boo jàppee dóor ba muy bëgg a dee xam nga lu muy njëkk a def mere la gàddaay la bés bu amee ngànnaay lu mu mën a fayoo ñëw fayu si waaye xale da ngay dóor ba muy bëgg a dee mu laxasu la xamul lu bon mënu ko xale boo wàccee ci biir kër gi mu ne la yaay dañ ma doon dóor papa dañ ma doon dóor gëstul boo gëstoo gis ne dóor nañ ko lan moo ñuy rax nag bañ mën a wax lu wérul def lu wérul jëf lu wérul te néew na kum dul dab moo tax yàlla ne dellu si leen fañ bàyyi koo baax waaye fañ jëm dara baaxut ku dellu siwul alku kuy dellu na foo jaar dund gu tonowu dund gu neex foofu la ko yàlla def dangay faral di wax ne bànneex foo ko fekk yàlla ko fa def fu mu mën a doon nag suukar si suukarul boppam meew mi di wut moo neexal boppam fruits yéeg lépp yàllaa fa def bànneex nga di ko yëg ak fu mu mën a doon waaye léegi yàlla moom ndax
dana doyadal boppam ba la gën a neex mu def ko feneen bàyyi boppam te nangu ko. te góor yàlla biñ delloo ci yàlla ba mos yàlla rek xam nañ ne mbir maa ngi nii fii la ba àddunay tukki duñ ko bàyyi. boo bàyyee yàlla nag bànneex foo ko fekk du pour yow waaye pour sa bakkan la, pour sa jëmm képp ci ngay xëy suba ngoon guddeeg bëccëg. moo tax naay faral di wax ne am na koo xam ne dund na ba dee defarul boppam dara neexut a dégg de, waaye am na ko dund ba dee boo ko ne woon loo defal sa bopp la muy wax lépp dara laalu ko ci. xool li ngay def ci bis bi rek ndékki naa ndékki bi da nga yaakaar ne yaa lekk yow ki nga doon dëgg-dëgg. añ naa nga yaakaar ne li nga lekk ci añ bi pour yow la déedéet, dafa mel ni jox la oto rek ak yow mi dawal oto bi daa muy ci war day lekk day naan day sangu yow it da ngay lekk di naan di sangu. ñu bëri nag oto bi la ñuy jox mu lekk jox ko mu naan sangu ko yaakaar ne sangu nañ. ñooñu ku leen gën a xasaw daa am waaye duñ ko yëg parce que boo ko xoolee ma nga ca biir moom te oto bi ngay gis muy nes-nesi rek. waaye ingénieur nag ña nga xam ne yaral xafaaya bi ay ne xal bi zahiratan kama yushahidu maa taxtal akina boo leen jegee rek ñu yëg tilim gi. moom lañ si asan di nettali sànq docteur boo xam ne mi ngi tiim malade di ko faj mu ne ko yow yaa gën a feebar ki ngay faj yow xakka sa waaye da merte lool te xamul li mu ko bëgg a wax. gis nga gémmiñ balaa nga koo fel da nga xam ne borom di walis te loolu yàlla xam ne daan naa ko xalaat bu yàgg. waaw genre scénario yooyu rek waa ji dafa asma ñëw ci docteur bi sëqat su metti sonal ko waa ji naan ko lii de boo teeloon na ñëw danaa la ca faj ndax man am naa ci expérience yàgg ci tiitaru goo xam ne foo ko natt weesu na ko. borom asma bi ne ko yow de daa mel ni yow laa yittewoo ngir nga faj sama asma bii am nga ci xam-xam waaye daa mel ni yow it yittewoo nga ma ngir ma fajal la sa tiitar gu bari ga réy-réylu gi. ñaari jàngoro yu bokkul ñaari docteur yu bokkul waaye ñun nit ñi tiit nañ ci suñu yaram xupp gëm ñuy xupp ba daa mel ne yaram yi lañ gën a ragal ci xol yi ak ruu yi. yaram bi bu nee pëkk-pëkk rek nga seeti docteur waaye léegi xol bi bu réyee kañaan bokkaale yàlla réeree boromam ana docteur bi koy faj. biir buy metti liñ ciy ragal mooy mu rey ñu rek te dañoo ragal dee jarta ragal. gis nga bu jotee damay faral di wax ne lu ne mën naa jot nga def leneen ba mu des dee. takk jabar mën naa jot di te doo ko def jot na ci yow foo toog day mel ni da nga koy xeeñ saa waay takk goo nangam ak nangam lu ne mën naa jot ci yow waaye yàllaa ko dogalagul namagu ko. waaye gis nga dee bu jotee dee rek amul sax ma dem te ñëw mënoo def leneen loo ciy ragal. bu doon ragal bi nga koy ragal sax da ciy fànq dara wala da koy gën a soril nga mën ko def mais bu jotee def ko képp ngay def kon jarul ragal waajalal sa bopp. damay wax ne sax waaj wóorul li gën a wóor mooy jekk li tubaab naan prêt à partir. yéenewuma kenn lu bon waxuma kenn lu bon defuma kenn lu bon sama borom bi ma fi indi di ma fi xal see jëlee lim gërëm ca laa ne ñàpp saxte di ko xaar ki jekku kooku mooy ki génnul jàkka ji. dañ ne bu ñëwee suba ngay dee nga wutali jàkka ja da ngaa génnul waaye suba ngay dee te yaa ngi ci jàkka ji nekk ci lu baax sax ca looy defaru. sëñ baa ngi ñëw ngay jekki-jekkal loolu taalibe pi danaa ñàpp ca la ko sëñ bi jox. sëñ baa ngi ñëw déranger wu sëñ bi da ko boole ku ko gën a xarañ. sëñ baa ngi ñëw nga defaru li la sëñ bi jox dundeewoo ko. sëñ bi bàyyi boppam bàyyi askanam bàyyi sëriñam sax yóbbu la ci yàlla mi borom jaam ñi. yàlla mënoo wax lu mu déggul mënoo jëf lu mu gisul mënoo fas ci sa xol bi lu mu xamul ci kii la yóbbu ne la nag ngërëma moo waajagoo sax ngir jëf ko wala wax ko parce que xoola am kàttan nanguwoo ko. te léeg-léeg góor yàlla yu bari daanu ci pas-pas bi ñuy am ci sikar bu ñuy tarbiya buñ demee ba gindee ko day mel ni sikar si moom wàcc nañ ci liggéey booba. suba bëri na yoo wéeroon yooyu ñimewaat bëri na yoo gàddaayoon yoo xam ne mën nga cee delluwaat waaye la maam Cheikh Fall waxoon bu yàlla xëy gémmiñ tudd yàllaa tax. Baay Faal ñett la sàmm say cër liggéey joxe sikar turu yàlla li kasa la boo ci saxee sàmm say cër yomb ndax yor nga leer goo xam ne mooy sàmm cër yi ba fuñ bëggee dëgmal lu yàlla gërëmul ñu bittar ñu ko te li fekk yaa ngi dund loolu doo ko weesu de. nit mën naa baax tey xaalis ñëw yàqu ko nit mën naa baax tey jigéen ñëw yàqu ko nit mën naa baax tey daraja yàqu ko nit mën naa baax tey siiw yàqu ko. jaamu yàlla sax mën naa yàq nit mën a julli mën a woor mën a jàng alxuraan mën a jàng xasida mokkal ko nangam tax la nga yor torsu na xool ba xam li ngay def ku ko defar nga jàpp ne baaxul yow li ngay def ci lu baax moo la mujj yàq. moo tax am na bàkkaar bu gën jaamu yàlla neexut a dégg am na bàkkaar boo xam ne moo gën ak jaamu yàlla
bàkkaar bi la jural tuub dellu ci yàlla tiit sa diggante ak sa borom ba nga gàddaay bàkkaar boobu te doo taa ca dellu la Sëñ Tuubaa doon wax naan tuub misaal nañ ko ci wàccu waaye misaal bu ci jub la ndax wéet du ca delloo borom wéetaliku du ca delloo borom bàkkaar bi la jural tuub googu leen moo gën jaamu yàlla gi la jural nga gis sa bopp yow jàpp ne ku dul yow yaa ko gën parce que yaa ngi julli yaa ngi naafila yaa ngi jàng alxuraan que ça maxaarijul xuruuf beeg nangam ak nangam ba ko wax nga critique ko yow yaa ngi tilim goo xam ne sa yu baax yi ñoo la ko yóbbee moo tax ku soxlawul ku ko faj docteur bu mat docteur ci yoonu yàlla amul ñépp a ko soxla moo tax ama tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali bi duuni may nii la ko Sëñ Tuubaa waxee waxaat feneen ne man adima cheikhan murshida fa cheikhu wa cheikhan xëy xasada amul ma dem da ñëw moo tax ma ne yàlla yi bëri na ku leen di weddi di waaye ñoom nga mujjee weddi taalibe Cheikh Moussa bu wax lépp lu mu wax te mu dëppoog li ko Cheikh Moussa jox ku ko weddi moom nga mujjee weddi nga Cheikh Moussa weddi Sëñ Tuubaa weddi yonent bi salaam weddi alxuraan xëy na dala ko wax ci wolof te ñee fañ ko waxee moom àggu ca waaye yàlla kenn du ko xam ndax man maa ne xam yàlla rek nga ne yàlla kenn du ko xam que ça alxalbu min nii fii zal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmani xat alima lii la Sëñ Tuubaa wax sama xol seetlu na la na ko seetlal xam gi ma xam yàlla boo nekk yàlla kenn du ko xam weddi woo Sëñ Tuubaa ndax mu nee na xam na yàlla di àgg ci yàlla wa baabullaahi lam yakku murtaja Sëñ Tuubaa bu ne buntab yàlla du tëju kon boo ne yàlla kenn du ca àgg yow kay buntu baa tëju ci yow waaye nag sa ñëm tijjee ko te nañu àgg di te gis nga nit moo xeeb boppam waaye sahaaba yaag yonent yaag góor yàlla yi ngërëmal yàlla yoon wañ jaaroon ba am ko mi ngi fi du far te jumtukaay yéen jëfandikoo woon moom nga yor yow jumtukaay du kër yeeg oto yeeg nangam daaba yeeg jumtukaay mooy sa cëri bopp yi xol bi xel bi ak cër yi aju ci ñoom ku am ngërëmal yàlla yiyee la ko may oto bi bu ñëwee yooyu koy dawal rek kër bi bu ñëwee yooyu cee dugg rek kon yow yaay jumtukaay yooyu leen ku xool jëmmi doomu aadama ay jumtukaay rek ngay gis ay tëni ay wuti la boo xoolee loxo yi ni ko yàlla tijjee tànk yi ni ko yàlla melal xool bopp bi yax yi ni muy dammee di wañaaru dañ laa liggéeyloo moo tax gis nga ba bokkatoo ci ruq sax bañ a liggéey yàlla da lay jéppi ba xëpp la xiif ak mar da nga jóg te doo ko tey ci tool nga ñëw tool nag ku fi ñëw liggéey rek yàlla na liggéey bi rafet loolu am solo xam-xam nag moo koy rafetal xam-xam bi koy rafetal moom lay góor yàlla yi doon di doon ba mu tege ci loxo Cheikh Moussa li ma yàlla yor ci jotalu xeeru alamina ca màkk mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam Xaadimu Rasuul yor ma ko fii ci daaru ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël du ma ci taxawlu du ma ci dellu ginnaaw te kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm di barkeelu tuuti rek ci fi sang bi waxee sànq muy bennoo gi ñu war a bennoo te jëm yàlla képp tax loolu ndigalu suñ borom la te ku àgg ci yàlla jëfee ndigalal yàlla war a jàppandi ci yow yàlla bam ne wa'tasimoo bi hablillahi jamian bu ko neexoon yem foofu ndax loolu li fekk ñu ngi ciy sax lam ca teg du am jàpp leen ci buum bi rek yéen ñëpp mu teg ci ne wala tafarraqu te bu leen tàqatlu ko Cheikh Moussa ku dégg bandi yi dégg nga mu ne am na lu may dégg lu ma naqari la ñaata yoon la ko wax lu ma naqari la te baaxoo naa nuyu mbooloom nitu yàlla waaye buñ dee ay nitu yàlla dëgg duñ ko fay dafa am loo xam ne mooy doole dafa am loo xam ne kenn la waaye am na loo xam ne mbooloo ko bokk mbooloo liñ bokk di ko taxawal ndoo moo ëpp barke ba dama koy faral di misaal mi ngi mel ni tukki rek tukki boo xam ne yow képp yaa taal sa oto dem da nga yegg de coono yi bariwul maanaam boo wéetee jëf dafa jàppandi lool waaye nag war a ànd ak mbooloo war a taal sa oto jëli sëñ Abib jëli sëñ Kundul jëli sëñ Nangam ngeen àndandoo ku ne nag ak say bagage kii mën naa teey kii mën naa bañ a teey kii mën naa nangam nga naxanteeg ñoom ba ñëpp nga melal leen ni ñu war a comporté ci biir oto bi ba àgg leen ci pays bi ñaari dem yi bopp barke ne coowu dem yow képp ak nga ànd ak mbooloo mu bari yar leen jubbanti leen ba yóbbu leen ba na ëpp barke moo barke moo ëpp coono it yu mel nii faaw muy am ci mbooloo waaye faaw ñuy jubbanti nag ndax ku ne daa am nu muy ñëwee waaye li ci gën a jege mooy pays bi luñ dara jaal ci biir pays bi lu mën a doon ba woon ginnaaw yar ak teggin ak jikko yu rafet lañ bëgg a dara jaal mënta am daraja bu dee gën a dégg pays bi yàlla na ànd ak jikko ju baax yar ak teggin ak njub
waaye dégg pays bi loo ko def te ku la natt ci njub ku la natt ci yar ku la natt ci jikko nga daanu dégg pays boobu xam nga lu muy def ki jàpp ne dégg nga moom da koy jommal noo déggee pays bi yow dégg pays bu la juralul lii kasa firaaru saalikin min al uyubi awlaa bihi min talabil xuyub Sëñ Tuubaa nee na ki sóobu yoonu yàlla daw ay ayib moo gën ci moom muy sax koo xam yu fàddu yow da lay la jël mi ngi mel ni ndab lu taq rek yow yor ndab lu taq ba noppi di wut ay cereek soos ak màjjal lu neex lu ne nga dugal ko ci karaj ngay dégg boo lekkee raxasal ndab bi ba pare boo ko raxasee nag lu mu nekk lu mu mën a doon rek dana neex jàllale ak lu ca mën di nekk rek ndab li set na ba noppi jikko mooy mbir mi gis nga maarifa daf lay jàngal jikko yoo xam ne nekkul ci nit ñi dama kaa ko wax bu yàgg naan aarif bi ngay dingat ci biir koñ bi moo mel nii moo mel naa dana torox kim topp sëriñ bu sant Juuf ku ko mës a dégg nangam ak nangam moom mu sax ci yar ak teggin gis nga yaa ngi koy yekk noonu yëpp yaa xëy roñaat ko ba mu jeex maa ko njortoon rek maa ko yaakaaroon rek yow da ngaa jàpp ne damay sànku may gën di jub di gën di baax di gën di defaru nga di ko xaar rek gis nga film boobu doo ko gis de ci sa xel rek lay daw waaye du doon réalité mukk ci àddina dama koo teg fa ma ko war a teg yaay dem ba xam ne yaa ma war a fekk si waaye du man maa la war a fekk si gis nga mbooloo mi bëgguñ ko daggee ci ñoom dem feneen ndax da nga leen di woon niñ war a mel ñoom soxna yi ku ci sóobu yoonu njub yoonu sellal soxna ya nga doon àndal ci mooy yàlla ak caaxaan bés boo leen saafonte waate li ñuy njëkk a def mooy song la da ngaa waane da ngaa seytaane da ngaa nangam parce que da nga leen di woon niñ war a mel te melaguñ ko te bëgguñ ko leen ko woon li ñuy fexe mooy indiwaat la rek waaye ñoom ñoo la war a fekk si waaye waratoo leen fekk si di bu yàggee rek danañ jékki-jékki ne ah moo ne dëggu na de moo ne moo ñu gën de mooy gaalu yonti yàlla noohin ga lu bon lu ne mbokk yaa ko ca defoon ak waa dëkk ba rek yàlla na too leen tawat ñoo dem buubaat ko ba mu jeex mu faj leen nitu yàlla nii la mel yàlla seen yaram yàlla da koo tooke loo ci wax boo ko tubul boo liggéey di nga ko gis waaye da koy teg fa nga ko war a teg njub ga mat sell ga mat defaru ga mat mbaax ga mat kii àdduna ko jag àllaaxira ko jag rek amul sax mu dem te ñëw kon yàlla nañ yàlla defal tawféexu jekku pays bi bëggante te jëm yàlla képp tax loolu buñ ko defee ànd te yàlla képp tax wax ji sax mën naa wàññeeku nañ ñuy gis ñuy jëf rek lépp lu taxaw ñu songandoo ko daan ko jàll ci leneen mbooloo moo fekk Cheikh Moussa daan na ko wax koo fekki na nga ko dooleel waaye boo ko bëggee tas nag boole ko ci sa biir mbooloo amul solo lu muy jariñ adduna buñ daggoon topp la lu mu lay jariñ gis nga nit yàlla da ko bind ci wéet junniy nit buñ la fekk si woon te faa jóge boo xefee ñoom buñ demoon nga làqu ji yow yàlla dalaa bind ci wéet bi ngay ànd yow képp am donte biir bi ñaari doomu aadamaa ci ne kenn kee génn kacade soo ngay ñëw génnandoo doo ko gis ci wéetaay ngay ñëw ci ngay delloo diggante bi nag li la fiy nuyu lu mu mën a doon ak lu mu bari léeg-léeg taalibe mooy xër rek bëgg a yokk mbooloo sëñ bi waaye li nga ko war a mën a yokkee kenn xamu nu mu toll xaami nuñ toll te yitte woo yàlla góor yàlla yi koo ciy waxtaana laa biire ko te jëm yàlla képp tax kese ci gën a dégg pays bi gën a doxee doxin wu dëppoog li Cheikh Moussa gërëm li mooy affaire bi mat naa bàyyi xel su boobaa nag nañ xam ne Cheikh Moussa mooy kilifa gi am nay jëwriñ ñoo bokk pénc mi ku la gën a rafetal rek gën laa jot ngërëmam kenn bëggul ku tas sa mbooloo te mbooloo mépp mbooloom Cheikh Moussa la rawatina nag dugal ci pas-pas yoo xam ne dëppawul ak moom nam doon doxee mat naa daw yàlla nañ ci yàlla musal ñu ngi jégalu bu baax wax dëgg yàlla di tënk foofu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. suñuy jaar jaar daal dañu nekkoon nag